tey ñu wax ci li nga xamante ni mooy vaccin yi ñëw na démb dégg naa sama yaay Selbe mii la ñuy njëkk a si yow lañ koy njëkk a essayé. man ragaluma man doomu séeréer laa doon taal bi Sëñ Tuubaa boo ma xoolee xam ne duma ragal non bëti ragal day lox samay bët ma naan xujju xoole taal bi Sëñ Tuubaa la vaccin yi bu Sénégalais yëpp vacciné woo damay vacciné fu sama mbokku Sénégalais ak Sénégalais si deewee dama fay deewee dee benn dong la dund benn dong la ñaar rek la yàlla bind dund ak dee feebar ak wér fu ñu deewee ma deew kooku no comment dara jee laa ilaha illa allah muhammadu rasul bu Sénégalais yëpp ñàkkoo su ma ñàkkowul rek nga xam ne man duma doomu séeréer man je suis né noble man duma njëkk a ñàkku naa gis ñu ñàkkul tax ma di ko essayer ña ko indi nañu njëkk a ñàkku nit ñi gis leen ba pare vraiment dëgg la de ñooñu ko indi nañ ñàkku bu ñu ñàkkoo nit ñëpp ñàkku ma ñàkku. yow daal jàpp nga ne président mooy njëkk a ñàkku nga ñàkku. non président su ma tuddee damay tooñ lu sama yoon ci président ndax est-ce que président moom moo dem jëli ñàkk yi indi ko duma ci yéen pourquoi lu nekk ngeen de président xëy na ñeneen na ko indi est-ce que président sax gis na ko duma ci tooñ président non waaw duma ci tooñ président ndax kilifa du loo jug rek dal ne kilifa gi kilifa mën naa toog fa mu toog moom ci boppam du dem jëli ko day yónnee nangam loolu man du sama domaine mais lii sama domaine mooy bu Sénégalais yëpp ñàkkoo ma joxe sama loxo ñu ne ko ñàkk yi moo gënoon a metti am na ñu bari ñoo xam ne gis ñu ko ci ñàkk yi ñàkku xale boo ñàkkoo ñàkk bi après day def góom am na yow bii amoo ko ñàkk yi moo gënoon a metti te nit ñi dañoo ñàkk boobu ñun ay xale lañu am na mag yu bari ñoo xam ne ëppal nañu 40 ans ba 45 ans soo xoolee da ngay gis ñàkk yi seen yaram yi waaw donc mën naa am sa ñàkk yi bonul dalay aar kenn xamul ni Sénégalais mooy def lu jóg rek ñu ne laay lii baaxul lii kay nii ñëpp ragal mais fu ñu deewee yow foo dee ma dee fa foo dunde ci kàttanu yàlla ma dunde fa àddina noonu la doomu góor noonu lay def ñàkk yi moom nañ ko bàyyi ci loxo yàlla bu yàlla nee ñun ñëpp dinañ ñàkku bu nee duñu ñàkku kenn mënta tax ba ñu ñàkk ñu ñàkk yi affaire ñàkk yi dafa jiitu ci nopp nit ñi su fekkante ne dañoo noppi kenn xamul buñ demee ne jàngoro ji ñëw na suñ ñëwee indi nit ñi ne ñàkku mais dañoo message yi dafa bëri bu leen ñàkku bu ngeen ñàkkoo nii ñëpp ragal yow sax xanaa yow yaay njëkk a ñàkku xele laa te dégg naa mag ñooy njëkk a ñëkku sama yaay yi ñooy njëkk ba pare ma ñëkku. yow bàyyi rek garawul xam nga xale ñoo yor réew mi ëllëg c'est nu ñu waxee yéene espoir réew mi ëllëg dangay bàyyi rek ñu ñëw njëkk laa ñàkk rek non bàyyi ñu njëkk laa ñàkk déedéet xanaa du yaa may laaj ndax ñàkk bi kon ka yow nekk njëkk essayé ci yow mbeen xam naa dinaa la booleeg waa ministre de la santé bu ko defee ñu jël si la rek njëkk laa ñàkk yi